Njaayeen gi gal ga teeri na cooli jollin waa turut ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam moom doxoon waxtu wi tamit xanaa yéen ñëpp bu leen jox yi ngeen teg seen kaw kay man moo mënoon na ma see jox. dafa dégg na wees na. Fatou affaire yi ngeen teg nii xanaa aw ma si. doo ko commandé ma nga commandé panthère noir. ah man sax lii taxawoo moo la jëf amee. xanaa da di yàllaay dogal man fekke bëriwul lu may wuute li ma fekke dafa bëri waaye li ma fi andi mooy li ñu seexoon man ak yow li nga xam ne dafa doxoon sama diggante ak yow nga dig ma ko ma def si ay jéego nag looloo ma fi andi dégguma la gisuma la te nag dañ ne nit nag góor sa wax ja waaw la nga waxoon nag man nag fa li nga xam te ne dañu fa toogoon danga ma si woowul waxuloo ma dara moo tax sax ma ne woon naa fi ñëw pour fàttali la xam nga réew mi dafa toj nit ñi dañ lay amel duñ la bañ a fay mais dañuy fàtte foog nga di leen fàttali ne dañ la amel waaw looloo sax moo ma fi gënoon a andi. dafa jàpp ne dama la fàtte. daka nuru rek daka nuru. gis naa la ak ñett. waaw. dafa am loo xam ne benn ko seex kii. dafa am fañ ko war a waxee ak fañ ko warul a waxee. ah mais xam nga liñ seexal. ginnaaw da ngaa ñëw fekk ñu la waaj dog. waaw coow na moom ñaareel. kii moom jaratuma wax na sam ñaareel la ne maa ko takk. dafa rafet moo la im dogu ba mu paree im gisee mu waxtaan. gisee weesuwul li ñu def. loolu moo gën a rafet. kilifa da nga koy fekk mais kii ana exposé. bisimilah nan doog ba. Ahmed bu aw lekk tax nga may wax loo ma war la wax exposé wu ma la. exposé mooy ñi di te exposé ay affaire si mbedd. exposé mooy ñi am te ne jël ci affaire di ko wax ci mbeddam mais waxuma yow ci mbeddam si kër laa la fekk. panteer tàndat bi bii nga jox ni yàlla nañu ko joxonte ay at yu bëri sa sëy bi yàlla nga si am njaboot bu barkeel yàlla na la yàlla sàmm aar la muccal. amiin gis naa fekke. yàlla dafa dogal. laa la dogal. ci yow nga la fekke. yow masulaa fekke laa xam ne dalaa yóbbu hôpital waa mu yóbbu la bële ab kaso. bor bu yàggee mën na maa rey sa fekk lépp teraanga la jural. waaw mais bor bu yàggee mën naa rey. man yi déglu dama la wax dama ni la. gis naa ay nit ba ñu wéetee am la ñu déyante. ñu warul a toog ñu wéttali ko indi ko wax. foofu ma tënk ba tàng. ça après bu ñu ay wax yu jar la kii jarbaatam la. kii maa ko invité. am naa ma. waatal leen ci koy. dëgg la sax dem ànd ak. doon suukar lii boo ko naanee. ay kii sama xarit. moom yàlla daa def damaa sëy si kër damaa sëy si kër gi rek mu bëgg mu. waaw gis naa yow aw ba may ma tuuti nag gis naa da xam loo xam ne dëgg ba da xam la mu nuroo fekkee mën naa la ndogu te doo jaxase fii. am na sa jabari xarit. waaye déedéet dama ne yow sax say loxo dafa bari trop si ay loxoom dafa bari aussi si. daxin ma suukar dara amu si. waaw déet waaye am baal ma dem. baal ma dem. ah bala neexee nga waaye nag. jàppal ne que indaaxu la de. mënulaa ñëw fekk nit ñi la ndogu. te loolu pour le perturber. xam naa ne bu dee li ma la wax moo la perturber neen moo la perturber daxaa ma amel kay daxaa ma amel nag. d'accord na ma si li mu la wax mais dama ni
dama amel. waaw gis naa nga am te su ma neexoon wax ka si fii. xanaa mi budul dara nga rus jarbaatam bi toog ndogu leen ba pare. Kanté baal ma. gis naa Allahu akbar. Allah. Kullu man alayya. Oh. Ay waay foon ma bak dem na. Ay waay illa waay. Oh, waay mo ma seen waroon a gaañu waaye du illa. Ay waay. Masa. Masa. yow loo may baax sama. Billahi naka jeeg biñ ne ma gaali suux nañu. Ma daw wàcc géej xool gisuma xale yi ma ne oh. Fa dem. kenn deewul xam nga lu ma bëgg nga tëj sa gémmañ gi. Wax kenn deewul. yow bàyyi fekkee yow doy nga waate. yaa ma gën a doy waar yow xanaa kii amul ay décès. yow dama ne nga ub sa gémmañ gi ba ma ma pare. yéeg nga. da ngay tëj sa gémmañ gi. Ay waay. dafa sa jaay bu jëkkër di nga mel Fabacar. Ay yow waay parce que dama la ko mayee fukki mètre yi bas nga ñëw ko lii bàyyi daal bii nga ko ñëw lii. yow xanaa yow wala yow déggoo wala déggoo li may wax boobu léegi. gàggee suuf. illaa ñàkk sa bakkanam. may ma sama jàmm. ay waay may ma sama jàmm. ay waay ab dëj àndul ak ndax fi mu nekk nii yow sax dama dina si yow. yow ba nga fi takkalee sama ndigaay am ñaari. ka gaafal de taxul gaal gi suuf de. ka gaafal de taxul gaal gi suuf de. may ma sama jàmm laa la wax. yàlla ñu wax ay dogalam. da ngay am looy wax comme ma xam ne mu tilim yow wax da laa wax yow bu ne la waxal looy wax. gaal gi suuf laay wax. jërëjëf jàmm la yaa jàmm gën gaal gi suuf. boole gaal gi suuf dimbali ma. waaye ba ma rey waay yow ki ci takkal wujje rek doo talab dëj. yow dimbali ma nga naan gaaw suuf. dimbali ma la nga naan gaal gi suuful. yow yaa doy waar. yaa ma gën a doy waar. yow loo fekk ko. yow tamit loo fekkee faj ko. yow la fi amee yow la fi amee. boo ma moytu dama la yëkkati ba ci kaw teg la ci suuf te bu boobaa dara du xew maa la loos maa la ladd maa la gën a doon xale. yow rek laay dégg. da ngaa fekkee woon. yow la fi amee boobu ba léegi. yaa may dégg. jaareel. yow gaa gi suux. ma ne ko si gémmañ gi laa bu ko doo Bombardier doo Fara doo Bombardier doo Balla Gaye doo Modou Lo ba yéeg li la metti tegu ma la ka nangul mu lay yëkkati birib rek ñàkk nga jom de. bala moo neex da ngay ñàkk nga jom de. bala moo neex da ngay déglu. bu la dégluwul nga wax. yow bala nga noppi la. yow mënoo bàyyi di ko mënoo bàyyi boo leen fi waxee ma rey seen jëkkër maa leen di jariñoo. yow mi ñàkk fayda di xool ba ma nangu sa jëkkër mënoo sa jëkkër nag nee na sa jëkkër nag nee na sa jëkkër nee na ma neex la woo sa jëkkër nee na saf la woo xale bi neex na ngi sa jëkkër nee na neex la woo saf yaa ñaaw lamiñ nee na benn da nga xasaw ba yaa wuy sama gay yow fa nga ñëw